أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baal àq ñu dellu si waat ak yéen seen bataaxal ak tartiil ñu bëgg a ñëw ak yéen fa tabarakallahu ci téere bu tedd bi nga xamante ne mooy alquranul karim di li gën ci yàlla subhanahu wa taala mu wàccee ko ci ki gën ci nit ñi mu wàccee ko ci ñi gën ci xeet yi gën ci xeet yi mu ummatu muhammad alayhi salaatu wassalaam tey nag ñu bëgg a ñëw ak yéen ci saar bu ñu wax suratu zumar waaye bëgg ni ko alquran waxee faqra'u ma tayassara min alquran bégalante tuuti walaw bi aaya wala aayatayn ci alquranul karim ñu bëgg leen jàngal ci biir suratu zumar aaya bi yàlla di waxee wa ma qadaru llaha xaqa qadrihi wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyama wassamawatu matwiyatun bi yamini subhanahu wa taala fa tabaraka allahu amma yushrikun ñu bëgg leen jàngal aaya boobu yàlla nag di ci wax subhanahu wa taala kàttanam adduna bi lu muy rëy rëy yépp fa tabarakallahu ci misaal ndax yàlla amul loxo waaye fa tabarakallahu ci bëgg a xamal nit ñi ndax nit booy wax ak moom da ngay wàcc ba ci niveau am pour mu mën laa dégg nga mën koo dégg moo tax yàlla ne mi ngi mel ni nga mu jël lépp rek ngëpp rek ab ngëpp ci loxoom waaye fa tabarakallahu ñu am ci déggin ne dafa bëgg a wax ne du tuuti la ci moom du dara ci moom fa tabarakallahu ci biir aaya bi ci biir aaya yi ñu leen nar a jàngal itam yàlla mu ngi ciy wax wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumara xata ida jaauha futixat abwaabuha wa qaala lahum xasanatuha alam yatikum rusulun minkum waaw yàlla da ci wax ne fa tabarakallahu ñi nar a màng jëme leen safara fa tabarakallahu wal iyaazu billah yanuñ ci yàlla musal da yéen xanaa yéen yónnee wuñu woon ndaw woo xamante ne ni ñëwoon na ci yéen def lan mooy al amru bil maaruf wa nahya anil munkar digle lu baax jiitu ca ñëpp tere lu bon gën kaa sori ñëpp waaye nag topp leen ko ci biir aaya yi itam di ngeen ci dégg wasiqa alladina taqaw rabbahum ila al jannati zumara ñi nga xamante ne nii fa tabarakallahu dañuy dox dox wu teey fa tabarakallahu jëm fu neex fu sedd te mooy aljanna yàlla di wax ne qaalu salaam salaam la ñuy wax bunte yi daal di ubbeeku fa tabarakallahu xewal ya daal di fay nekk bu ngeen demee ba ci biir di ngeen dégg wa taral malakat xaafina min xawli al arsh yusabbixuuna bi xamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil xaq fa tabarakallahu malaika ya tasbixaat yi ñuy def di sabbal seen borom ca arasu yàlla ba fa tabarakallahu ay yooyu yëpp lañ leen digtal tey insha allahu rabbil arshil karim fas yéene leen ko jàngal ci riwaaya Xafs insha allahu rabbil arshil karim bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع
وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا